asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu koy defal en wolof. vidéo tey nag dañuy ñëw comme ni ñu leen ko waxee woon ci matériel pour youtubeur ban mooy meilleur matériel pour youtubeur waaw ci fin bi dinañ leen wax ban mooy meilleur matériel ci youtubeur dinañ leen wax tamit. ñiy def vidéo meilleur matériel pour youtubeur benn affaire bu ci làqatu ci suuf waaye dinañ ko wax ci fin vidéo bi boo xoolee am na vidéo bu ñu dugaloon doon ci am tuuti luñ ciy wax dañuy dem seetaanandoo ko après ñu ñëw eggali vidéo bi. waaw photo bi ngay gis nii vidéo bu nekk ci youtube la borom daf ci def ni matériel yi ñooy matériel yi gën pour youtubeur keneen dugal bii itam ngay gis nii beneen bu keneen dugal la ne matériel bii moo gën a baax pour youtubeur wala bii itam ngay gis boobu tam beneen youtubeur moo ko dugal waaw bëri na. voilà ñu yem ci ñett yooyu rek voilà bëri na bu yu bëri la. voilà gis nga comme vidéo bi ñu la wan nii léegi ñoo ngi si doon wax junju vidéo yu bëri yu ay nit di def ñu jëloon ci exemple 3 vidéo yooyu yoo xam ne ñu bëri dañ ciy wax di ne bii mooy meilleur matériel pour youtubeur meilleur caméra pour youtubeur meilleur micro meilleure lumière nangam mais yooyu yëpp en général ñu koy wax day nekk ni ñoom am nañ possibilité am matériel yooyu moo tax ñu ciy def ay vidéo mais youtubeur bu si nekk. sa meilleur matériel nekkul vidéo yooyu ngay seetaan moom nga war a def référence def ko sa meilleur matériel parce que boo xoolee muy vidéo yi may def nii si li nga xam ne moom lay def ci YouTube bi amul benn vidéo bu ma sa filmer caméra professionnelle bu ay Canon yeeg yooyu non vidéo yi may def yëpp caméra téléphone moo koy filmer téléphone bi may filmer nii li ngay seetaan nii vidéo yi may def moom laa ko filmer ak yeneen téléphone sax yoo xam ne bii moo lente ne voilà am na yoo xam filmer téléphone boo xam ne ma la ko wonoon danga naan noonu téléphone bi koy mu filmer te ci la am na vidéo yu bëri filmer naa leen ci avant téléphone bi di yàqu ma arrêté ko soo ko jël téléphone bi di ko filmer voilà boo amee daal ordinateur am webcam mën nga filmer webcam bi su dee amoo téléphone soo amee téléphone bi baax na mën na filmer image mën nga filmer bu dee da nga bëgg a génn su dee nag da nga bëgg nekk YouTube te doo génn moom sax soxla woo sax loolu si boppam caméra soxla woo ko sa téléphone na am connexion internet mu am application boo xam mën na def montage vidéo wala sa ordinateur am li nga xam ne mooy logiciel boo xam ni am na mën na def montage yow nga maîtriser nga pour def montage vidéo boo xoolee pour mu wan la ni téléphone laay filmer xaaru ñu dem nga xool photo bi muy vidéo bu ma dugaloon faneen si ginnaaw boo xam ni téléphone bi may filmer sax muy feeñ ci takk der bi si mur bi peut-être xam naa am nañu ko seetlu di ñu ko gis xoolal gis nga photo bi nga gis noonu di nga takk deeru kii bi téléphone bi di nga feeñ na ci mur bi voilà bi mu ci feeñee bi may wax gis ko maa ngi def exprès ma ne naa ko bàyyi noonu après su may si def vidéo su may def beneen vidéo moo mën ko expliquer waale voilà mais mënoon naa jouer ci lumière bi sax du feeñ parce que boo xoolee vidéo bi may def nii boo xoolee guddi la moo tax dama teg benn lampe taal ay lampe nii pour mu équilibrer lumière bi équilibré yi nga lampe bi ma taal nii su ma ko tundoon mu jàkkaarloo man gis nga ni muy def waaw ma lumière bi du neex voilà moo tax dama ko def en face mu jàkkaarloog mur bi nga xam ne moo nekk sama kanam comme mur bi dafa beige bu ci tàppee reflet boobu jógee ci mur bi couleur boobu mooy gën a maase ce qui fait que du nekk lumière boo xam daf lay jam waaw pour mu xaw a kii nii bu dee yeneen am vidéo yi may def am na vidéo ma defoon bu yàggul boo xoolee maa ngi nekk ci watu benn porte fenêtre nii boobu kii laa ko def bëccëg laa ko def voilà bu dee da ngay filmer te bëggoo utiliser lumière lampe ak yooyu lumière kii bi artificielle nga bëgg utiliser lumière jant bi li gën mooy nga filmer bëccëg heure boo xamante ni lumière bi dina am fu muy jóge di tàppe voilà comme ay heure ay 10 heures ci suba wala ay 4 heures si ngoon am lumière bi côté lay nekk du jógee si kaw nekk zénith quoi voilà ce qui fait que après bu dee fenêtre la wala mu nekk porte lumière bi boo tàppee yow da ngay fexee nekk en face nga jàkkaarloo source lumière bi ce qui fait que di nga am luminosité bu baax a baax di nga feeñ bu baax sinon bu dee ci pièce ngay def moom nga taal ay lampe ngay def ay réglage nag boo tegee caméra bi nga toog nga xool ba xam lumière bi li nga bëgg am nga soo ko amul nga tourner lampe bi def ba nga xam ne am na angle boo ko jàpp net fii baax na leer na nga kal ko foofu nag nga def sa vidéo su dee da nga bëgg génn su dee doo bëgg a génn yooyu mën na si bañ fekk voilà bu dee bëggoo génn comme ni ma ko waxee ñu dem boo demee xooli canal Pape Mor Lo positif bi ñu dem nga xool ko nga gis voilà gis nga canal bi boo xoolee ni gis nga vidéo yi si nekk nii ngay gis vidéo yi amul film ma si lenn te canal la maa ngi ci def ay vidéo heure bu demee ba am 1000 abonnés 4000 la dinaa ko mën monétiser te la laa ci def ay vidéo yoo xam ni ay histoire laay raconté sama téléphone laay jël wax histoire ba egg raconté ko jël audio boobu yóbbu ko ci ordinateur bi dugal ko ci logiciel bi
ñëw indi ay photo dugal ci logiciel monté ko mu nekk vidéo ma dugal ko ci canal YouTube bi ce qui fait que ñiy suivre canal boobu histoire yi la ñuy déglu ay histoire laa ci raconté yoo xam ni ay histoire yu may lire fenn la wala moom fu ma ko dégg mu nekk lu am solo ma wañ ko fàtte ma noté woon ko léegi ma koy def ay vidéo nag di ko def ci canal bi voilà gis nga canal bi ngay gis noonu vidéo yi ma la si wan vidéo la yoo xamante ni soxlul caméra voilà wax rek la soxla amal téléphone bu ndaw boo mën a enregistrer sa voix am nga loo wax loo xamante ni lu intéressé nit ñi la pour ñu koy déglu nga jël nga enregistré son bi soo enregistré son bi ba pare nga dem ci internet nga tàpp ay images yoo xam peut-être dina illustrer affaire bi pour mu gën a kii sinon nga def benn image fixe boo xam ne sa photo ngay def bind waxtaan bi lan la jeex na nga am nga sa logiciel montage ba maîtriser ko am nga sa vidéo soo koy def canal bi li ngay wax intéressé ne nit ñi dinañ la suivre voilà comme waxtaanu conférence yoo xam ne ay wax la du lu ñuy wane comme boo doon déglu par exemple Oustaz Alioune Sall nga koy gis nga koy bañ a gis li muy wax xam ngay déglu kon même bu ñu defoon wax kase def ci photom kase yow bu la intéressé moom bu la intéressé da ngay déglu ay waxam voilà idée bi loolu la boo doon déglu par exemple ay alxuraan bu ñuy jàng tam noonu la photo alxuraan bi la ñuy def mën nañ def alxuraan ni koy jàng parce que da nga koy déglu voilà bu boo nekk lire bi bu la intéressé téere ngay jël moo tax daal boo ci pour nga defar vidéo lu yomb la vidéo moom soo ko bëggee def boo toogee naajal sa xel pour defar vidéo soxloo ñu la matériel bi sophistiqué bi il faut nga am ko il faut nga am ay caméra il faut nga am ay micro percé yoo xam moo lay tiim ci kaw pour jël son bi il faut nga am ay lightbox yu mag yooyu nga régler ko nangam yooyu yëpp baax na effectivement mais ci ki nga xam ne am na moyen wu am ko baax na ci moom nga am ko parce que day gën a tax li ngay def gën a professionnaliser wu quoi dina gën a tax tam nga mu gën a li ngay def gën a rafet par exemple boo amee caméra Canon réflexe li ngay def nga ko def ultra HD wala nga def ko 4K bu ko defee image bi dina tax dina rafet dina leer voilà mais boo ko defee ba pare tam te li ngay filmer wala li ngay raconter intéressé wul nit ñi tamit zéro la voilà li ngay def bu intéressé nit ñi soxlawul ngay jënd caméra bu sophistiqué nit ñi xamal li leen intéressé nga dem def ko loolu kese la jeex na ñi def vidéo TikTok yi seen téléphone la ñu jël fi ay TikTok te am na ñoo ci xam ne ay 100 000 200 300 000 400 000 followers dañ koy am ci TikTok. te dañuy jël vidéo TikTok transféré ko ci YouTube dañuy am abonné yu bëri te yan lañ seen téléphone la ñuy yor rek TikTok di dugal jeex na parce que li ñuy def intéressé nit ñi ñu leen di suivre voilà moo tax affaire foofu nga koy jëlee léegi nag comme ni ñu la ko waxoon loolu toujours boo xoolee am na lu ci làqatu mooy lan mooy youtubeur yooyu nga xam dañuy nekk si dëkk tubaab yi sëpp di lan bi mooy meilleure caméra ak yooyu ñu si bëri fukk yoo jël juróom-ñaari dañuy business ci affaire boobu business mooy lan dañuy nekk ñoo xam ne ay affi Amazon lañ maa dañoo dem ubbi nekk di def affiliation ci Amazon léegi nag dañuy ñëw ne la meilleure caméra pour youtubeur meilleur micro pour youtubeur meilleure lumière pour youtubeur boo demee ci suufu vidéo bi ñu def loolu li si ëpp bu nga dem ci description bi nga wër di nga gis ñu defal la fa caméra tour caméra bi bindal la lien Amazon bi nga xam ne moom nga war a cliquer pour dem jënd ko defal la micro bi defal la lien Amazon bi loolu lañ ciy jublu boo xoolee vidéo bi gis caméra boobu ñoo wax nañ la mooy meilleure caméra wan la ni mu baaxee ni mu expliqué nangam ba boo ko bëggee jënd soo demee si ñun la ñu ci description wala waxuñu la ko moo xam mais dinañ ko si def si ëpp soo demee koo cliquer lien bi si description mu yóbbu la Amazon soo demee Amazon boo jëndee caméra bi ñoom dañ ci am commission bu ñu leen di verser yu bëri nag affiliation boobu ñu leen di verser commission moo leen gën a pousser ñu def vidéo yooyu mais du pour wax la yow ne lii moo gën si yow mais non mais pour nga dem jëndi ko lu ñu am ci commission la waaw loolu fa am sew bu fa nekk loolu la benn ci ñoom ñoo lay wax loolu parce que dëgg la ci ñoom parce que ñoom dañ koo jënd gis mu baax ñu la koy wax am na ñu si bëri nag léegi business lañ ciy def du sax si youtubeur kese si domaine yu bëri dañ naan la lii moo si gën review bu dee américain ñu ngi ko tudde ay vidéo review lañ ko tudde da ngay gis benn affaire nga dem uti ko mais wala nga de wax si rek nga wax si moo gën wax ci li nga ci xam yépp ci lu baax soo paree nga ne gars yi ku ko soxla kat mi description mi ngi fii su ko defee nit ñi buñ jaaree fu jëndi ko yow nga gañ si voilà genre business bu internet la bu ñuy def ci li nga xam mooy canal YouTube bi waaye da nga jàpp ni meilleur matériel pour youtubeur mooy matériel bi nga yor pour l'instant matériel bi nga yor xam moom nga am mooy meilleur matériel bu dee caméra ca téléphone bi nga yor mooy meilleur caméra bi ci nekk mooy meilleur caméra pour l'instant bis boo amee baneen bu ko fool li nga xam ne boo fool na ko boobu mooy meilleur voilà noonu daal nga koy jàppee micro bi nga yor pour l'instant mooy meilleur micro bis boo amee baneen ba mu folli ko bu bees bi nekk meilleur micro waaw noonu nga koy jàppee li si am solo lan la xamal lu intéressé nit ñi nga koy def te nga concentré def ci fulla ak fayda bañ di copier ay vidéo jàmbur pour di am ay réclamation mais lii si des yëpp ay considération yi loo xam ni du obligatoire te bu dee te dafa am ñoo xam ni dañuy am matériel yu ñu am ba pare fekk matériel yooyu ñoom yomb na leen pour ñu am ko mais am na kenn ku nekk si YouTube koo xam ni pour mu am téléphone bu baax boo xam ni téléphone bu jar 50 wala 60 000 la sa problème la ko posé
nga naan ko ay caméra réflexe ay 300 400 mille ay 700 mille 800 mille am na caméra yoo xam ne ay 1 million 500 lay jar am nangam voilà xam nga loolu ça pose un problème kon loolu mooy daal vidéo bi nga xam ne tey waxoon nañ dinañ ñëw def ko si pour si tuuti leeral pour benn yi nga xam ni dañuy gis type vidéo yooyu ñuy bañ mu nekk blocus yu bari ñu xam ni loolu ñu koy wax la concerné mais yow mi bëgg a nekk youtubeur demal ak les moyens du bord moyens yi disponible demal ak moyens yooyu ba ngay am beneen yeneen moyens yoo xam ne ñoo gën a baax yooyu kon vidéo fii lañ koy yemale di leen sant di leen gërëm seetaan bi ngoon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw insha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.